ne jëlee nañu non lii dama ko réew man kese bàyyi leen muy noonu. daal wane ni gouvernement ni ay politiciens ñoo fi nekk ba léegi. mbaa son bi baax na. waaw ay politiciens lañu te gisul daal seenu soppi réew mi wala seen changé réew mi. waaw moom gisutoon ni deuxième tour du am. bon ñu tàmbali waat ngeen dégg question bu baax. Ndiogou noo gisee poste Bougane bi nga xam ne jëlee nañ ko ca Sénégal muy daal wane ni Bougane wane na ni ay politiciens ñoo fi nekk ba léegi. nu mu ko waxee mu ne waaw. ay politiciens lañu te gisul daal seenu soppi réew mi wala seen changé réew mi. waaw moom gisutoon ni. waaw bàlle ma de bëgg naa gis kiw Bougane bi Sénégal quoi Bougane ah ma xool lan la waxti waay non mais bu Bougane nag te non Bougane dafa neex quoi mais garaaw nañ dem ci Sadio lu ñu ci wax rek. te poste Bougane bi nga xam ne jëlee nañ ko ca Sénégal muy daal wane ni Bougane wane na ni ay politiciens ñoo fi nekk ba léegi. nu mu ko waxee mu ne waaw. ay politiciens lañu te gisul daal seenu soppi réew mi wala seen changé réew mi. waaw moom gisutoon ni deuxième tour du am. moom daa gisoon ni deuxième tour day am. ba joxoon ndaje deuxième tour comme noonu mu ko gisee woon mënut a gis lii it. du mën a gis ni réew maa ngi soppeeku. moo tax xam nga tey moom loolu moom kuy gis maanaam moom fi mu toll nii moom munta loolu dafa war a bokk ci ñi ñuy wommat di ko wan yoon wi. waaye fi mu toll nii moom munta wan kenn yoon. bu wan moom bi mu demee ba jaaxle def na gars yi jaar leen fu leen neex bi jaar leen mbooloo mi mu àttaloon. dinañ gis dañuy tasaaroo loolu nee na dañuy xaar ne jaar fu neex après ñu dajee ji rond point fe te xamul ni rond point boobu loolu mooy équilibre maanaam wane ne sa njaboot tënkuma kenn fu waay neex na dem. waaw mais rond point bi mu leen joxoon ndaje moo amul. ah kay rond point bi am na palais. deuxième tour daje palais de deuxième tour la joxe palais baa ngi nii. deuxième tour la joxe woon ndaje. ndaje ma ca deuxième tour la woon waaw kon kooku bu bëggee taxawaat daal ne gisuma. maanaam mel ni ku am vision. ku mën a séen. ñu war a dégg bokkut ci ñi nga xam ni ñi ngi séen kii wax gisuma man bu waxoon yaakaaruma moom ma xam ne kii mais bu dee def ne gisuma. parce que moom mënut a gis signaux yi quoi parce que bi nit ñëpp gisee nii. waaw mais kii bind mën naa bind loolu mën naa am dañuy yaakaaruma ni nga ko waxee. bi nit ñi gisee nii. mën naa am yaakaaruma la wax tëggum dëndum semmiñ la yëf yi di doon. moom boobu gisul ko. waaw kon donc mënta ñëwaat tey di ñu wax ab gis-gis. mais bu gisee ni ñu doxee warut a mën a toog ni yaakaaruma. noonu ni ñuy doxee moom ku ko gis. am gis-gis di nga xam ni nguur gi wuute naak li fi newoon. dëgg wér. waaw képp koo xam ni kii am nga gis-gis bañ a parparloo xool doxalin yi te muy dëgg ci yow ngay wax rek te yàlla tax xam nga ni li fi nekkoon. ak liy bokk ak ñii ni ñuy doxalee jéego yi ñuy teg bokk loolu moom ñëpp xam nañ ko. si xam nga ni ñii bàyyi nañ xel lool ci askan wi. la preuve xoolal kañ la ministre Cheikh Tidiane Dièye tàmbali. yàgg na ah. ci wàllu inondation pour rek bu tawee bu askan wi sonn. si mu ngi ci liggéey kañ la El Malick tàmbali mës ngaa gis ministre bu dem jàkkaarloog ñi nga xamante ne bi ñooy ñi yore transport beeg yooyu di leex ne leen nit ñi sonn nañ. ñëw jàkkaarloog chauffeur naan leen ñu ñàkk yërmande naan leen amu leen yërmande. il faut ngeen am yërmande ci client yi. kan moo mës a gis ministre bu taxaw di defee noonu. déedéet ministre bi yore mbay bi ak ca càmm bi lu ñu ko gis muy def ah. éducation lu ñu leen gis ñu def. intérieur barki Dembo Ndiaye ñi ñu fi invité fii nee nañ ñoom def nañ ay kii ministre ba mu leen fekkee fële ca ICS da leen wax ne dindi leen yëf yi te ngeen ñëw ñu waxtaan. yaa ngi dégg loolu yëpp nit ñi teg ci seen bët. ah ñu wàññi dund gi ah loo xamante ni ñi fi nekkoon nee woon nañ kenn mënu koo wàññi ñu wàññi ko démb ngeew nga toog ne man daal gisuma ni ñii dinañ doxal fu tafayoo impôt ñu ne la fayal impôt nga naan gisuma ni alaaji baal yéen alaaji dafa daan laaj lu ci doon fayal impôt kii di wax ci réew mi gis lu mu dox nga naan fayal impôt bu nga foofu moo neex quoi barki yàlla yow tonton Bux
kon lii la fayal impôt ko indi voilà lii la fayal impôt ko indi sooy barki alxuraan doo seeg réew bi dafa neex quoi ak yàlla billaay réew mi nga ne fayal impôt nga naan gisuma réew mi dox waaw bu fay réew mi dox de te il faut bokk ci li war a doxal réew mi boo fay kay réew mi dox ah oui parce que ñii li ñu war a doxalee réew mi ci impôt yooyu la doo ko dëgg de nga bokk impôt yooyu rafetaat gisuma réew mi dina de alaaj sérieux alaaj mais xalaatam lay wax rek même bu ñu ñoo ko fayal bi day wax xalaatam barke alxuraan c'est ça mooy politicien yi liggéey saa njabi wuute ko sa bëggal loo xam ne yàq nga émission bi yëpp yàq nga émission émission daa noonu mënu ñëw tëj top ana li ma la dénkoon officiel ba ko ñu ngi gërëm suñu mbokk mu baax benn journaliste la bu nekk ca Gambia xam naa fan yii Assane bu ñëwee sax dinañu faaw mu ñëw fii ndax kuy jàpp ci mbir des fois sax bu journaux yi tardé moo ñu koy yónnee voilà mi ngi noonu jaajëf kon yéen sénégalais ñu ni naka ministre bi nga xam ni moo jiite wàll mooy commerce ak télé ak lan consommation xaaral ma xool bi fii man topp fan yi sama bët yi am na problème de waaw ministère du commerce de la communication de la consommation léegi ñoom seen bopp ñoom ñoo génne lile ñu ni boutique bu respecté wul prix yii bul xuloo ak moom wooteel nga boole ko ñu ànd defar réew mi numéro yaa ngi noonu 880 77 77 880 77 77 numéro vert boo jënd nga leen ne respecté affaire yi soo wootee incha allah boo après tabaski nag lay tàmbali waaw pour gars yi xam ko après tabaski lii di tàmbali bu tàmbalee nag boutique bu ngeen dem boo nangul wàññi bu ngeen wootee doo yónnee leen ñu vidéo yi bu tabaski passé dinañ leen jox suñu numéro yi ngeen di kiyee ñu bokk ci lii liggéeyal réew mi loolu moom man sama bopp naa ci bokk loolu moom man Jadine de man sama bopp naa ci bokk waaw naa leen jox sama numéro téléphone bi kat de toute façon yor ngeen ko muy ci chaîne partout boo leen duggee samay description vidéo boo leen xoolee ci chaîne bi ci bannière chaîne bi mu ngi ci war a foo leen xool chaîne mooy ci donc muy noonu daal man sama bopp dinaa ci participer ndaxte dafa doon loo xam ne il faut que ñun ñëpp ñu jàpp ci waaw donc numéro vert baa ngi nii jóge ci ministère du commerce de la consommation et des petites et moyennes entreprises donc suivi des mesures de baisse des prix sur les produits et services ok waaw leer na numéro vert 880 77 77 bu dikkee bu respecté wul prix yii bul xuloo ak moom wooteel rek boole ko ñu ànd defar réew mi waaw man nag su ma seen du ñu sax tuddee boole parce que boo nee boole day xaw a niroo comme si daal mooy noonu daal affaire de waa ba jiba alors que du loolu liggéey réew mi la donc du question de boole mais c'est question de liggéeyal réew mi yow mi nga xam ni yow yaay consommateur bi yow mi nga xam ni yow yaay jënd yow mi génne sa xaalis jox boutique ne ko jaay ma mu jaay la loolu ngeen séq dama nga yëkkati sa xaalis nga ne ko jaay ma bu dee nag li mu lay jaay moom wàññiwul respecté wul li état wax su boobaa nekkatul sa diggante yow consommateur bi ak moom commerçant bi waaw sa diggante moom digganteem na moom ak état directement léegi nag yow consommateur bi lan moo la war jël sa téléphone suñu la nee numéro vert mooy que ni amul fay waaw mooy noonu restaurant Amadou Faye amul fay wallaay asim donc numéro bi tamit amul fay da ngay woote rek wax leen neneen kat tel boutique sûrement que dañuy jox adresse bi ak yooyu noonu yëpp waaw ñoom sax dañ ci waroon boole benn xeetu numéro WhatsApp boo xam ne day mën a def localisation bi nga xam ci boutique ba ngay taxaw envoyé localisation bi ñoom ñu xam directement fan la dem lijjanti loolu noonu quoi waaw après ñoom bu ñuy ñëw de toute façon xam naa ne duñ ñëw avec tambours et trompette waaw maanaam du ñu ñëw ak seen i pimpon ak yooyu noonu yëpp dina ñëw discrètement comme client buy jënd ñëw jënd waaw xam ndax prix yi yokk na am déet liggéey réew mi foo ñu liggéey ko
réew mi faaw ñu liggéey ko waaw xeetu tonton Bux yi tamit ñu ngi nii tonton Bux tonton Bux ndeysaan c'est que man nag il me rappelle des choses yoo xam ne ndeysaan Bougane dama ko dafa nekkoon ku ma faawoon quoi ci sama domaine man sama bopp xam nga lépp lu jëm ci communication lépp lu jëm ci imprimerie ma xam ñu nettali ma Bougane fu mu jaar xam nga mu nekkoon benn modèle quoi dès la yàgg na li may wax nii ma jàpp ko def ko modèle ndeysaan mais waa ji dafa da nga koy jox saabu muy dem di raxasoo xeer moom loolu mooy problème c'est que man Bougane daal si il est incompréhensible ce gars cey yàlla bon jaami xam nga am foo xam ne da nga fay teg sa bopp ba pare ne yow doo fa teg keneen xam nga mais donc Bougane moom vraiment xam nga c'est une déception nationale quoi tonton Bux ñu wax la ko de waaw nekk ni moom ay nuyoog Sonko sax kii mooy noonu xoolal Sonko ak kanamam bi Sonko maanaam mënul def mooy xeetu nit yooyu noonu nga xam ne mënuñoo def lu ñu gëmul c'est impossible Sonko def lu mu gëmul c'est-à-dire poignée de main bi moom da koo gëm à 1000% mais Bougane ndax poignée de main bi c'est une poignée de main moo xam amicale fraternelle waree fa mais ndax gëm na ko quoi xam nga loolu mooy problème bi quoi loolu mooy problème bi waaw te Bougane vraiment dafa teg boppam ci benn piédestal boo xam ne franchement Bougane vraiment dañoo décevoir daal nga jégal ñu nag bu baax tonton Bux vraiment you are very funny quoi mais dañoo décevoir quoi ci lu bëri franchement mënoon nga dépasser fii nii yëpp tey waaw mënoon nga am beneen taxawaay waaw mënoon nga bañ ñëw imposer sa bopp parce que c'est pas une question de nit c'est pas une question de jëmm c'est pas une question de mën a gëm sa bopp d'accord waaw mais gëm sa réew tamit waaw gëm sa bopp d'accord mais gëm sa réew aussi waaw mais mooy noonu daal boo doo jël sa bopp rek imposer sa bopp ne yow la rek waaw bu dul yow du keneen mais li ñu leer mooy bu ñu la joxoon suñu réew mi lii ñuy tàmbali sax yow doo ko def en 3 ans doo ko def en 3 ans mais waxante dëgg rek te yàlla tax est-ce que sax am nga kii boobu noonu est-ce que am nga maanaam bëgguma wax intelligence quoi mais est-ce que am nga notion boobu noonu notion de mais xam san laa koy waxatee quoi waaw président de la république kenn du ko jàngale fenn waaw c'est un instinct ndax instinct boobu am nga ko déjà waaw yow mbaa bu ñu la joxoon suñu réew mi doo ko def comme Sen TV télé dof yi télé dof yi de la gars yi wax waaw waxuma ko na gars yi ko wax waaw foo tourné daal ñu ne la télé dof yi waaw télé yoo xam ne ay dof rek fa ñoo fa toog di wax waaw te ñoom waxuñu lu dul li arrangé Bougane ñoom daal na Bougane sourire rek ñoom loolu daal doy na leen l'essentiel na Bougane signe def nii non mais c'est extraordinaire waaw parce que c'est kenn gisuma waaw ñoom daal dafa mel loolu képp rek doy na leen quoi na Bougane sourire waaw Sen TV kay moom waaw laal fa neex rek kay am waaw muy noonu nag heureusement que benn maison de kii nga am rek waaw wallaay azim yow boo nekkoon genre yooyu nga xam ne kii dañoo am loxo ci kaw média mais dayu de di nga mel si ñun comme Kim Jong-un Bougane le plus grand Bougane le plus beau le plus joli le plus gentil wallaay azim doomu aadama yi il faut que Sénégal ci boppam ñoo war a soppeeku ngir politiciens yii xeetu politicien bii may ñu départ mais you know vraiment il faut que Sénégalais bu ci nekk toog ci wetam toog ci ruxam moom kese wét ak boromam xoolaat boppam waaw loolu mënul ñàkk il faut mu am waaw parce que tam c'est pas parce que maanaam nit ki yaa ngi koy liggéeyal mu ngi lay jox salaire wala boog peut-être mu ngi lay bokkal sax leneen ci suuf mu tax nga waroon nekk ci télé yi toog di tagg ay maamam di ko wayal di ko waxal lu dul dëgg maanaam c'est extraordinaire quoi waaw te c'est vraiment triste waaw gis ngeen jamonoy APR mi fi nekkee gis ngeen ni réew mi doon demee waaw nga xam que nit day toog flagramment lijjantiwul yàlla lijjantiwul yonent lijjantiwul mais jël fenn rek def ko seen catastrophe c'est réew mi nag nekkoon na ci situation yu critique mais globalement les Sénégalais ci boppam globalement maanaam ñoo bëgg dëgg waaw dañoo bëgg dëgg te dañoo bëgg réew mi soppeeku jubal jubbanti dañoo bëgg réew mi jub mais il faut que réew mi jub faut ñu jóge ci lii nii yëpp waaw Gaston Bandi Mbaye waxoon na ko nag nee na Sénégal li koy defar du politique dellu ci yàlla la waaw te dellu ci yàlla boobu noonu du leneen lu dul jub du leneen lu dul nekk tegu ci yoonu njub nit nag boo jubee da ngay seexlu fenn yenn lu dëgg da nga koy seexlu parce que à chaque fois nit bu jub dëgg mooy ki nga xam ne jël na yàlla teg ci kanamam jël yàlla teg ci ginnaawam jël yàlla teg ci côté gauche jël yàlla teg ci côté droite mais kooku noonu nan lay def ba mooy nu muy def ba du jub kooku nan lay def ba wàcc yoon
par force day jub day tegu ci yoon day dem donc loolu mooy objectif bi te il faut que Sénégalais bu ci nekk vraiment il faut mu xoolaat loolu doon ci boppam quoi kii kan la c'est le futur j'espère que c'est pas le futur Cheikh Niass j'espère que c'est pas le futur Cheikh Niass wala boog et le petit toi là boo fi naree màgg war a yor sa ndonoon bàyyi sa waay ñun da lay teel a prévenir de waaw affaire de Cheikh Niass yooyu bëgguñu ko de waaw peut-être sax que ni bon comme ni mu demee ak cas boobu noonu peut-être bien mu demee noonu ak sa cas c'est-à-dire kee bàyyi moom wax dëgg yàlla il est aimé reconnu et xam nga respecté ba tey yàlla ji Sidy Lamine Niass mooy mel ko fi nekk waaw yow nag tamit sa baay ji fi nekk nii bu nekkee il était aimé moom fi nekk nii gars yi kañ nañ ko jàppee de Bugs Funny waaw comme Bugs Bunny wallahi azim Bugs Funny mi moo xorom rek donc sa baay ji bi boo nga xool tànk yi mu jaar nga éviter ko waaw c'est pas un conseil à donner à un fils nag kii wu ma la ko dégg conseil wu ma la ko dégg toppal say tànk bàyyi waaw waaye nag fu mu teg tànkam bu fa teg sa tànk waaw loolu daal laa lay wax soo bëggee daal mu ngi noonu xaaral sama yem foofu moo gën on dirait sax les futurs voilà c'est pas les futurs Cheikh Niass en tout cas daal topp leen seen i tànk bàyyi te bu leen topp seen tànk bàyyi c'est aussi seen kës la azim mujjee nañu bëri ay photo kat nag waaw 5e président Bougane allahu akbar heureusement ni ko saa ñoo ko waxee gisul waaye heureusement que il est aussi aveugle que c'est xam nga ses pieds non de Dieu heureusement te Bougane nag ndeysaan dafa gëm boppam moom boppam la gëm day waa jël la moo tax maçon yi à chaque fois booy enregistré rek ci lañuy daaj c'est dommage quoi mais bon baax na donc daal en tout cas moom instant bi daal il se pose en opposant waaw te fi nekk nii réew mi fi ñu toll nii actuellement à ce moment tee la xam nga instant tee bii ñu nekk nii mais li ñu soxla c'est pas une opposition quoi c'est pas de faux opposants wala boog des politiciens ci chiens encagoulés c'est pas vraiment de ça qu'on a besoin quoi dañoo bëgg ay nit yu responsable tonton Bugs je sais pas ndax y a une chance nga déglu message bi mais yàlla nga ko dégg waaye yàlla nattu ba nga dégg vidéo bii nii mais je veux dire actuellement li ñu soxla c'est pas des politicards on n'a pas besoin ñoo xam ne xam nga da ngeen di wax pour wax on n'a pas besoin de ça quoi on n'a pas besoin de koo xam ne yow nit ñi tànn ñu la wax dëgg yàlla parrainé wuñu la sax nag nga waroon xam que ni man kat sama place fii la xaaral ma jéem a xool lu ma gën a jubóowee ak askan bi waaw su ma defee loolu peut-être dans une autre élection prochaine ñu wóolu la nga àndoon nag nga continué woon nag liggéeyal réew mi comme ni nga ko yàggoon defee waaw balaa ñu lay xam balaa ñu lay gis yàgg ngaa liggéeyal réew mi ñuy dégg Bougane di dégg Bougane mais xam ñu woon sax kan mooy Bougane pour nga gis Bougane c'était tout un problème waaw nga nekkoon mythe ci nit ñi donc on vous respectait mieux on vous aimait mieux que jamono jooju noonu quoi daal mu ci nga amoon éclat ci nga amoon leer ci nga amoon vraiment barke waaw mais nii xoolal rek da ngaa fës ak sa leer de mër wala azim waaw donc sama batterie baa ngi wàcc sax mais baax na donc en tout cas le message c'était ça tonton Bugs ñun on a besoin des gens responsables respectables ñoo xam ne instant yi nii du ñu jug pour politique du ñu jug pour ne dañuy opposé wu mais dañuy jug ne dañuy liggéeyal Sénégal gëm sa bopp bien c'est baax na quoi mais gëm sa réew tamit ci jaamu yàlla la bokk waaw gëm sa bopp rek moom baax na mais bul jël lépp rek yamale ko ci sa bopp waaw da ngay gëm réew mi ñu ànd ak yow gëm réew mi ñu ànd nag liggéey réew mi maanaam ñoom Sonko ñii nii Diomaye bu ñu fi nekkee nii actuellement nii mais may leen benn 2 ans may leen benn 3 ans bu nekkee yaa ngi intelligence bi quoi may leen benn 2 ans ak benn 3 ans di noter nag chaque pas bu ñu teg tonton Bugs noteel chaque pas bu ñu teg bu baaxee noteel bu bonee noteel comprendre nga léegi nag su boobaa ñu àgg fële dama lire commentaire waaye nee na ko sàkku ngooñ ñaata non Bougane il est drôle xaaral ma xool ndax naa gisaat vidéo boobu noonu sax barki yàlla Bougane dafa neex xaaral ma xool waaye balaa sama batterie bi di jeex mu jékki-jékki rek vidéo bi nag dagg subitement rek ngeen xam que ni batterie ba la quoi moo tax waaw Bougane sàkku ngooñ ndeysaan boobu dama ko saan fan yéene mais je sais que ni waa ji amuloon
dafa amoon lu muy wax quoi Sakho Ngooñ Tamboy ak yàlla bëgg a def. gasoil naxaate la ma wan la nag ma wan la ko ok. essence la ñu yokk. super carburant bi essence bi. d'accord super bi la ñu yokk. réflexion bi temps de réflexion bi pour xool lan lay wax lii nag lañ soxlawul quoi politicien boobu da ngay toog di wax pour wax quoi nii gratuitement toog fii di non mais come on mais. xam nga sax fu mu fële. taawu booy lu mu doon jar. non réfléchir ndeysaan ba sonn pour ñun pour nañu Sakho Ngooñ ñaata la doon jar waaw donc c'est la même logique quoi qui a continué te c'est le même Bougane qu'on risque de retrouver encore et encore waaw plus ñu dem plus xam nga muy noonu ñi nga xam ni ñoom ñoo amul kii amul parrainage kee 0 virgule et quelques % lay peser ñooñu ñoo fi bëgg a toog nii bëgg nañ ñoom ñooy kii nii mais bay non mais c'est extraordinaire quoi c'est extraordinaire donc Bougane c'est juste quelqu'un qui est xam nga dafa c'est un systémaire quoi lañ ko waxante rek te dee donc muy noonu kon boobu maa ngi leen di. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeurs yi ñu bokk. donc mu bàyyi leen nag ak sama nuyoo papa ju neex ji waaw nuyoo ju neex waaye ndeysaan vidéo am nag du ma ko ragal waaw Serigne Momadou Diagne dinañ koy suivre am na solo torop waaw barke yàlla neex na déglu torop donc te xeetu mag yi la Sénégal soxla dëgg li nag dina tax ñu ne mat naa bàyyi cim réew waaw parce qu'on a eu vraiment une vraiment mauvaise nan la koy waxtee sax expérience ak 5 dernières années yi moom mën nañ ne mag moom jaratul woon dara ci réew mi mais heureusement alhamdulilah ba xeet bi bu ñu fi nekkee waaw genre Serigne Momadou Diagne moo ma njëkk a woo nag ci YouTube moom ma njëkk a woo boobu def naa amoon sax 10 000 abonnés mais moom ma njëkk a woo jox ma ay conseils waaw conseiller ma wax ak man mais macha allah waaw ñu ngi lay ziar bu baax waaw Pape Serigne Momadou ñu ngi lay ziar bu baax a baax kontaan nañ ci yow bu baax waaw kon dinañ koy suivre wax dëgg yàlla kii moom mérite na ngeen déglu ko bu baax a baax bon maa ngi koy yemale fii man ma kon ne seetaan ko waaw ba après jàmm incha allah rabbi jaa ngeen jëf.